Mbacke sëñ Xaadim laa àndal ànd naa koog sama rakk yëpp ànd naa koog sama jëwriñ yëpp ñu ci ëpp ñoo nekk ñu sama ginnaaw dañoo ñëwoon rek waaw indi seen ndigal loo jëfe loo joxe kenn waruñu cee ëpp kenn waruñu cee man ndax li nu doon yéen bu dul woon ak yéen Mbacke sunu ndong tax suuf lépp yéen ndigal li ngeen joxe moom la ñu woon dañu ñëw indi sunu barkeelu dañu dem ñëwaat na nga ñaanal nu weesu ko lii nu fi indi xeeb nanu ko bu nu sañoon ci alhamdulilah jërëjëf Mbacke jërëjëf waaw moom de ani sëñ bi ngeen sant leen bu baax Momar ñëwal juróom fukki million mbooloo mi nag ba nga joxe ndigal la ñëpp ñëw baatin nag ci tege nag xam naa ne ndax lu bari ñëwaat waaw te xam naa ne kenn du des fenn ñëppay ñëw waaw ñëppay ñëw maa ngi ubbi sama dënn rek. am tawfeex da nga ñëw de. ma ne ko am tawfeex. ku am tawfeex di nga ñëw. jërëjëf Cheikh nag bi may ñëwee. daf ma ne boo demee na nga ma yóbbul sama siyaar. wax na ma ko ba. waaw waaye nee na bi ma ko dee damay yóbbu addiya ji daf ma ne boo yeggee. na nga ma ko joxal sama siyaar. ma joxel ko ko. ok. la nga ma waxoon la nga ma waxoon ca laa ne ni ma da nga maa ni woon jeexalal sa doole takk fa Serigne Cheikh Mbacke loolu laay def ndigal la nga ma joxoon ca laa ne waaw jërëjëf sama jotaay bi sëñ Saliou ak sëñ Béthio ñett képp lay wax nga dëgg ndeysaan jërëjëf ñu ngi ñaan mu yàgg fi tëwër ñaanalal Serigne Cheikh mu yàgg fi tëwër rek moom koy fayal ngeen ma sama aajo alhamdulilah cey alhamdulilah jërëjëf ne sëñ Béthio nag bisam ba day ba sub démb la woon ba sub suba te cantam googu ñuy wax 17 avril daa dellu si mooy bis ba mu dajeeg Serigne Saliou te daan ko màggal danaa ko màggal Madinatu Salaam jënd naa samay nag ak samay gëlëm danaa fa jàng alxuraan danaa fa jàng xasida waaw wax naa ko sëñ Cheikh ba mu jox ma ci digal waaw doon jullit di taalibe rek taalibe Sëñ Tuubaa bi képp nan doon jullit loolu rek lañ ñu digal rek nan yor it jikkoy taalibe jërëjëf nan yi jikko yi am ñun ñëpp kenn bokk jërëjëf Mbacke bàyyi jikko yëpp te yor jikkoy taalibe jërëjëf